Dajé bi commencé nañ ko, ça fait 2 semaines, juste pour dajalé ay imam yu né ci gox bi, jugé Goudom, jugé Oussouy, jugé département Sédhiou, fi ci tamit ci Ziguinchor, jugé Bindiona, pour renforcer sen capacité, parce que dañoo boole fi ay formateurs yo xamantene machallah dañoo xaram ci xam-xamu l'islam, xam-xamu diiné, xam-xamu réalité ak xam-xam lo xamantene yu moderne la. Nek ak ñoom, ànd ak ñoom ci jour yëpp pour jàngal leen lépp loo xamantene dina leen jàppale pour àggali seen mission nu mu waree, te duñu féewale, te dañuy defar. Ay modèles yu ñu def nañ ay différents modèles, seetlu nañ jàkka yi yu bëri, day am ay imam yoo xamante ne peut être dafa laaj ñu defaraat jàngin bi, aussi tamit dafa laaj tamit pensée yi ak culture bi, naka la ñuy waxtaanee ci ay domaines yu bëri. Ñu tamit woo leen, jox leen ay modèles yoo xamante ni am solo la. Bokk na ñu invité woon fii docteur Lam ak docteur Mouhamad Saïba, ñooñu ay anciens yoo xamante ne ay formateurs yu mag lañ fii ci biir Sénégal, ñu xam leen ci association islamique yi. Ñu tamit bokk ak ñoom ci expérience bi, jox leen tamit expérience daal di poser des questions yoo xamante ne yu réalité la, pour ñu wax leen ci ay solution naka lañ koy réglé, fekk ci jàmm la ak salaam. Waaw, comme Sénégal daal nu mu biddoo. Imam daa nekk koo xamante ne symbole la fii ci biir Sénégal. Sénégalais su amee ngénte, su amee ku décédé, su amee mariage, lu mu am lu gën a rëy imam lay woo. Kon imam dafa nekk nit boo xamante ne symbole la fii ci biir Sénégal. Moo taxit ñu war ko di ñaan yàlla subhanahu wa taala nit ñi góorgóorlu pour sàmm leen. Sàmm leen yëmul rek maanaam jox leen alal wala yaatal seen dund, mais bokk na ci tamit ñu gën leen renforcer seen capacité ci xam-xamu aduna, ci xam-xamu alaxira. Loolu dafay boole, day tax mbir mi di mat, nañ mën a gérer loo xamante ne lu gën a bëri la. Te soo xoolee ci l'islam, imam daa rëy, maanaam islam même président de la république imam la, moom la ñu tuddee al imamatul ousma, président de république imam la, président assemblée nationale imam la, les ministres imam lañ. Mais dafa am lu ñu tudd ñun Sénégal imam jàkka bi lañ, formation bi imam jàkka bi lañ ciblé woon. Kon imam jàkka bi tamit war na gën a góorgóorlu ci modèle yu ñu ko jox ci mbirum jàngin bi, waxtaan bi ak nekk ak société bi, nekk mbokk société bi, defar bañ a yàq. Loolu daal moo nekkoon objectif bu taxoon séminaire bi ñu taxawal ko. Defoon nañ daaw première édition bi, mooy deuxième édition. La même temps édition bii nii am na tamit buy am Sédhiou nii, en ce moment nii nii ci centre socio éducatif bu Sédhiou bu Direct Aid Society. Ñëw fekk si waa Ziguinchor fii, ñu bokk koog docteur Abdourahmane Ba di jàngale université Assane Seck, ak inspecteur Fall nekk IF Ziguinchor, ak oustaz yi nga xam ne ñoo nekk fii si dëkk bi, oustaz Babacar Sall, oustaz Yaqub Dramé, oustaz Lamine Mané, oustaz Aboubacar Cissé ak Aboubacar Diaté, mi ñoom ñoo sëxoon li nga xam ne moo doon liggéey bi. Kon si turi jamiya bi ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla barkeel seen i xam-xam, yàlla yokk seen i wér, yokk seen i kattan.